Muhammad Rasulullah Cheikh Bamba la ilaha illallah Maam Khadim Rasulullah Waaji Musa bul fàtte waaja Fatuba moo la te Faatu moo la te yalwaani ngala bul fàtte Seexi Bamba ci dunya bul la faso saxal calam santaane na ko sab xol na jàkk ndegem raw na say bët mu ngi lay gis te daawu leen seetaani boo ka fàtte ma fàttelu say mbir war nga footol far ko di waxtaane xalamal Yàlla bar ma naan fazkuruni azkurkum fi suratil laxwaani xalamata la jak fat bi uni yuxbibkum fi suratil imraani fataqwa ilayhil wasila bala nga dem ca Buur Yàlla am kerkeraani Seexuna Bamba moo fi wutu si Yonent bi te misaal mi lu wereer la fil Qur'aan xulafaa u Yonent ba ngir ma jaaxaloon yaa ko digal yor nga melop Usmaani yaa fi daawa Yonent ba yaa doonu kabbu yaa way dam loog bu séere yo xasaani yaa fi daani ci gaa yu baax yi fi daaño yaa yore mbootem Ahmadal Adnaani yaa di Maalik di Saafi iyu di Hanbal boobale luy xawsu yaa di seen sultaani donnu ngay mboot ci gaa yu baax yi fi nekkoon yaay doonay Seexu Ahmadu Tijaani doonu ngay mbooti kunti yoo ki xalifa yaay doonay Abdul Xaadir Jeylaani doonu ngay mbooti xutba Xamdil Yadaali doonu ngay mbooti naari waa Deymaan ya doonu ngay mbooti Mbàkke ak Busoobe yaa di lampi bi daani ak Sodaani yaa di waame nga ne lu Yàlla yu dul fer ku la taataani duy ca kaw saranaani yaa di sut kër ba jëm ca Yàlla siraatal mustaqim ku soobu tere jinaani yaa di suukar ku mos ne xaaju naa du leen ko mosal dootun mos lu bay nooraani yaa dun la ruuyi yaa nu suuxat ndoxum ngëm budul woon ak yow kuy dee di dem niiraani yaa rag-ragal xoli yaa nu tere beew budul woon ak yow ñu yem ak nasraani yaa fi seexal kàngam yi ñépp a ngi lay roy yow mi tublo Abdul Xafoor Mbaaxaani yaa nu womat murid yi nu àndal yaa di mbër yaa nu tàggaleek seytaane yaa nu tàllal say tenq sotti nu say may yaa di géeju ngëneel gi dun rootaani yaa doyal Maam Cerno Ibra Faati ci say may yaa ko jiital muy xutbu fi diwaani yaa defal Seex Anta barke bu dul dañ jox ko Daaru Salaami ak Gawaani yaa defal Seexe Ahmad ibn Saydu ngam gu ànd ak ndigal baam ridwaani yaa defal Seexi Ibra Lamp bu dul fay yaa ko wan yoon wa jëm ca dex ka mu naani yaa defal Seexi Abdu Daaru Alimi jox ko mbootum kuy jàng fil Qur'aani yaa jabal lamp diine gaa ya fa Tuuba sanc Daaru Salaami ak Manaani
gila Daaru Salaam gila Tuuba ku fa faatoo ti tabbi jinaani gila Daaru Salaam gila Tuuba ku fa faatoo ti tabbi jinaani yaa ma seexal te may ma fat xa ba may woy yaa ma tee dox di bal di sax samaani yaa ma tee gàddu jakataaka yenuy tar yaa ma tee gàddu mbalka di samaani Bamba yaa di ceebu waaju la bay ren bés bu la góobee këram ga duñu xaaraani jërëjëf Seexi Bamba yaa ma tàndal ku laam dootul ñàkk bay ñeetaani Maam Bamba yaa jar di xëy di gontu ba farde ndax yaa defal Yàlla lépp lam santaane yaa defal Mustafa la xawsu ya tànnoon yaa di xayrul xadimi fi diwaani ngërëm lu nga Yàlla teg ci ngërëm lu ngeen gi yonen wallaayi Maam Bamba yow yaay waane jërëjëfe borom Tuuba jaaraama Maam Lamp Faal mi leeral yoon wi